waaw maa ngi tudd Séykou Dia maay consul Guinée équatoriale fii ci Sénégal. waaw sunu tànk ci Serigne Mountakha mooy ñëw fii ziar ko ànd ak sama délégation yi mooy le président de l'association des Équato-Guinéens au Sénégal ziar ko aussi xamal ko ne fële ci Guinée équatoriale. am nañ fa kër Sëñ Touba. bi nga xam ne ni ba léegi inauguré guñ ko aussi di ko xamal ne que ne boo xoolee li ci gën a bëri ci étudiants yi léegi vraiment dañoo intéressé wu ci diine l'islam bi donc dañu ñëwoon ma présenté ko le président ak délégation wu association bi aussi feddali aussi kóllëre ak ziar ko. ñi ñëwoon pour tuub bari woon nañu waaye ñenn ñi dañ doon jël tey seen diplôme ba mënuñu ñëw donc président bi mu ngi nii sëñ Mountakha moo ko jox léegi tur tuddee ko Mohamed donc moom moo tuub fi mu nekk nii ñeneen ñi nag dañ leen di programmer pour prochaine fois. waaw dañ ko defar ba pare donc programmation la woon pour ñu mën ko tijji léegi. loolu dina gën a tax dina gën a dooleel l'islam bi foofu donc foofu am na kër Cheikh na Ahmad Tijane am na kër yëpp kër Baye Niass am na kër yëpp yu fa nekk donc kër Serigne Touba bi nii ñu ngi koy inauguré ko rek moo des boo xoolee aussi foofu diine bi mu ngi fay am doole première dame bu Guinée équatoriale may na juma bu mag ci biir Guinée équatoriale pour loolu aussi defe naa ne dooleel diine bi la. donc moom bu demee ba def loolu rek ñun war nañu ñëw xamal sunu kilifa diine yi ndax ñu gën a def ñaan gën a dooleel gën ñu dooleel foofu pour l'islam bi gën a mën a am doole.